asalaamaaleykum gars yi ñoo leen nuyu di leen jaar te di leen fàttali yéen a ngi seen canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce bu jëm seen téléphone Android ak wàllum informatique leen si jaaxal. tey dañoo ñëw ci suñu formation comptabilité I7 ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné ko demal nga abonné activer ko notification mu nga yokk doole chaîne bi waaw parce que chaîne bi ay formation ak yi vidéo am solo lay def. te vidéo bi jar naa teelu ba mu jeex bu fekkee bii mooy sa première fois teelu vidéo ba mu jeex parce que dañuy jàngale formation comptabilité I7 wala bu mu mën di doon d'abord bii mooy première vidéo bi moo tax ma lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex parce que ci la ñuy jàngalee commencement bi début ba fin parce que ay étape la boo seetaanee bi après am na beneen vidéo bi ñëwaat incha allah moo tax ma lay ñaan nga teelu bi ba mu jeex d'abord dañuy dem créer benn fichier comptable la ñuy créer fichier comptable mooy lan. fichier comptable mooy fichier boo xam ne li ngay liggéey lépp da cay dem automatiquement dañ koy automatiser d'abord li ngay jënd li ngay jaay li ngay bon de commande ngay def bon de fourniture yi ngay def lépp day dem ci fichier bi bu ñu ko créer normal day dem automatiquement ci fichier bi jarul nga ko fay yóbbu d'accord léegi dañuy dem créer benn fichier comptable nan la ñuy créer fichier dañuy ñëw ci barre des menus gis ngeen ko nii suñ barre bi gis ngeen noonu ci kaw fichier édition structure traitement état ak fenêtre ak barre d'interrogation bi ngeen am noonu léegi dañuy ñëw ci fichier la ñuy ñëw fichier gis ngeen ko noonu dañuy def clic droit fichier bu ñëwee ci fichier dañuy def double clic wala ñu def clic droit ak bu la ci soob rek yaa xool noo koy defee léegi ñëw ci fichier bu ñu defee fichier ñu ñëw dañ fi am ay menu dañu am ay menu ci biir parce que bu ñu cliquer fichier automatiquement fichier day tàllale ko am yenn yu nekk ci biir bu ñu bëggee fichier nag man duma jël ouvrir parce que booy créer doo jël ouvrir booy créer doo def ouvrir mais nouveau ngay def ouvrir bi mooy boo amee benn fichier nga créer lépp ba pare nooy def ba tijjuwaat ko nooy defaat ba amaat ko d'accord léegi man damay def nouveau damay créer léegi ma bës nouveau mu ni indiquer la raison sociale de votre entreprise de votre société may jégal de votre société léegi fii turu société bi nga dugal turu société yaa xam sa turu société nu mu tudd man moom sama bos xam naa nu mu tudd Touba informatique laay def yow sa bos defal sa bos Touba informatique lépp nag majuscule nga koy bind lépp bàyyi wa ngeen jàppoot lépp majuscule nga koy bind parce que boo ko defee minuscule mën naa nekk waa mais majuscule mooy gën a rafet d'accord majuscule mooy gën a rafet léegi ñëw ci suivant fii du fi laal dara fi mu def wii noonu nga bàyyi la ñuy def suivant léegi bu ñu bësee suivant dañuy indiwaat ci beneen étape bi nag dalay laaj activités yi ak adresse bi ak fi mu nekk ville bi mu nekk yëpp lay laaj fii nag da ngay xam automatiquement yow sa société fan la nekk d'abord ak lan lay def ak ban ville la nekk ak ban ak boo fekkee am nga numéro de reçu ak NINEA d'abord ñu def ko étape par étape fi mu def activité ñun la ñuy jaay wàllum matériel informatique la ñuy jaay dañu def vente et achat bu neexee vente et achat lañu def ndax dañuy jënd ak jaay bu neexee dañuy def vente kese ñoo xool lu ñu neex rek bu fekkee nag jënd ak jaay ngay def dañuy def vente et achat bu fekkee jaay kese ngay def xam kuy jaay moom da nga jënd moom forcément ku jaay da nga jënd kon dañuy def vente et achat matériel informatique fees na parce que affaire bi dafa fees mais c'est pas grave léegi dañ jënd achat bi vente non pas achat e bi la ñuy dindi def ko e commercial bii mooy e commercial bii nii gis ngeen e bii mooy e commercial vente et achat matériel informatique
ba tey léegi nañ dindi achat bi dañuy dindi achat bi dañuy dindi complètement jarul dindi waaw vente et achat matériel informatique léegi buñ paree ci activité bi ñëw ci adresse ban adresse la nekk ñun fan lañ nekk d'abord Touba informatique bi fan la nekk ñun fan lañ nekk ñun dañuy def Touba adresse Touba bu fekkee Xayra nga nekk nga def Xayra bu fekkee Daaru Manaan nga nekk nga def Daaru Manaan bu fekkee Daaru Xudoos dañuy def Touba Daaru Xudoos wala Touba Daaru Manaan bu fekkee sama adresse Touba Daaru Marnaan Touba Daaru Marnaan c'est bon léegi bu fekkee adresse bi dafa gudd Touba Daaru Xudoos nangam dafa am ay complément rue nangam d'accord bu fekkee dafa gudd boo bindee ba fii fees adresse léegi da ngay ñëw ci complément nga complété ko d'accord léegi ñu ñëw fii ci troisième bi complément dañ koy bàyyi parce que suñu adresse gudd mais bu fekkee sa adresse la gudd loolu ngay utiliser ñu ñëw ci troisième bi GP ak ville foofu nag fii 2 étapes la GP ak ville GP mooy code postal bu fekkee sa fi nga nekk xam nga code postal bi mën nga ko bind bu fekkee xamoo ko nga dem rechercher code bi ba xam code ban code exact la nga doog ko utiliser pour man xam naa code bi ma nekk fi nekk nii code postal bi fi nekk 22300 bu Touba 22300 je pense que léegi ville ñu dem ci ville gis nga fii bu ñu paree code postal ville parce que code postal lañ ci ko laaj après teg ci ville mënuñu ko jaawale mënoo njëkk a def ville par def code postal parce que code postal lañ ci ko laaj léegi ville ñu def ville de Touba bu fekkee Thiès nga nekk nga def Thiès bu fekkee Dakar nga nekk nga def Dakar bu fekkee Bambey nga def Bambey région de Diourbel la nekk Touba Diourbel la nekk ñëpp xam nañ loolu léegi ñu dem ci pays Diourbel nekkul France léegi dañuy def Sénégal Diourbel Sénégal la nekk léegi numéro de série bu fekkee amoo ko da nga koy sauté naf aussi numéro identifiant aussi boo ko amut ñett yooyu noonu du ci benn problème mais bu fekkee nag commerce nga def mën nga dem wut NINEA ak registre de commerce nga complété ko fii d'accord bu fekkee nag da ngay jàng nii rek mën nga ko bañ a laal parce que du forcément nga utiliser ko d'accord léegi ñu bàyyi ko ñu sauté 3 léegi téléphone nga def sa numéro téléphone nangam bi nag du sama numéro d'accord ñu jël bu fekkee téléphone dugal naa ko télécopie téléphone bu la neexee nag bala ngaa dugal téléphone fii nii nga def indicateur Sénégal plus 221 plus 221 d'accord léegi ñëw ci télécopie ñu def plus 221 nangam 33 976 45 65 976 47 48 wala 49 01 lii nag du samay numéro benn fax du numéro benn sama numéro téléphone d'accord léegi ñu def suivant pour gars yi ba ñu koy woo yoon léegi date début d'exercice ban année la ñu commencé ban année la ñu créé fichier bi ak ban année la ñuy def inventaire date bi ñu commencé tey lañ koy def wala suba wala bu fekkee 2021 commencé ci année bi commencé prix année dafa commencé rek nga commencé dañ koy bàyyi 01 2022 d'accord léegi date fin d'exercice 31 12 2022 d'accord léegi fii ñu def compte général lañ koy bàyyi nii gestion analytique dañ koy bàyyi nii d'accord yi duñ ci laal dara bu fekkee nag danga koo soxla daal nga laal ko d'accord léegi fii duñ ci laal dara dañ ci bàyyi nii pour man ñu def suivant continuer fii mu ni ban xaalis ngay utiliser fii nag dañ fi taxaw def benn jàngat d'accord parce que ñun yoruñ euro ñun Sénégal c'est franc CFA la ñu utiliser kon dañuy dem def autre à préciser ñu cliquer ci fii case bii nii xam boobu bu nekk euro case bii du tijjeeku gis nga léegi boo ko defee autre à préciser mu bàyyi la case bii tijjeeku léegi bal nañ ñun ban xaalis lañ yor franc CFA lañ yor ñun franc CFA lañ yor d'accord
léegi bu ñu defee loolu dañuy def suivant. d'accord léegi ñun franc CFA lañ yor dañ koy bàyyi franc CFA léegi fi mu def indiquer le nombre fi mu def 2 nii dafa laa nekk fi mu def indiquer le nombre de décimal de la monnaie nombre décimal lay laaj kon foofu 0 lañ fay def d'accord bu ñu fa defee 0 case bii day tëju case bii day dara do ci nekk aussi gis nga d'accord léegi ñëw fii ci code ISO xoof la XOF xoof ñëw fii cycle bu dee Afrique code ISO xoof la d'accord bu dee cycle ñu def franc CFA d'accord léegi ñu def suivant fii nag 3 moo fi nekk 3 cases bu fekkee 1 bi koo def moom day automatiquement lay nekk yii nii man li ma nii automatique lay nekk lu ci mel ni code généraux code journal taux de taxe ak modèle facture yi automatique lay doon bu dee yow nag da ngaa bëgg a dugg say taux de taxe da ngaa bëgg a dugg say code journal da ngaa bëgg a dugg say compte généraux ak say modèle dangay def fii ñëw fii def non le paramétrage sera défini manuellement c'est bon léegi ñu def suivant léegi nag bii mooy dernière étape bi boo xoolee fii dafa def annuler précédent ak fin bi dafa tëju parce que action bi faa nga def ko pour fin mën a ñëw fii dalay laaj fichier bi nga créé nii fan nga koy denc dañuy dem parcourir une fois ñu parcourir dañuy ñëw fii yaa xool fa nga koy def man bibliothèque laa koy def ci bibliothèque ma tuddee ko Touba informatique léegi ma def enregistrer. Vous ne pouvez pas enregistrer sur bibliothèque, choisir un autre dossier, un autre emplacement. léegi def naa ko ci bibliothèque mu bañ damay ñëw ci document tijji document su ma tijjee document bàyyi ma def ko sa PC def ko ci image def enregistrer léegi image la nekk gis nga état boobu su ma ko defee automatiquement fin bi day ñëw léegi mu bës fin gis ngeen liñ créé yëpp day ñëw fii gis ngeen et identification bi contact monnaie ak lii yëpp day ñëw fii gis nga liñ créé day ñëw nii la ñuy créer fichier comptable ma lay ñaan nga abonné pour nga xaar yeneen vidéo yi incha allah allez ba beneen yoon merci.